yonent yàlla Ibrahima dafa ñaan suñu borom ni ko warzuqhum min as-samaraati la'allahum yashkuruun ne ko na nga leen ñii ma dëkkal fii ci xur wi te amul ab bayukaay amul mbay amul dara maa ngi lay ñaan nga wërsëgale leen ay meññet ndax lee ñu sant la la'allahum yashkuruun. bu ko defee nag mu des ñu jàngal baatu ak sukkur sant kooku mooy la ak ban xeet ak nan lay dem. man li ma waxoon ci njëlbeen bi muy sant moom benn détail la ci détaillé baatu jaamu yàlla gi tax suñu borom bind de léegi bu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun ibaada boobu la ñuy def ay taxaasil ay baat yu bare bari yoo xam bu ñu leen sant zikar julli woor natt asak ay màgg yépp ne ay détail la ci baatu ay boo boo diyee boobu moo mu mel ni maqaama yi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin sukru muy sant benn maqaama la ci benn étape la ci étape la boo xamante ni dañ koy jaar jàll ci nag waaye ab étape la sant nag ni ko sëriñ Bachir waxee ci Minanul Baaqil jëlee ko ci Imam Xasali dafa wax ne sant ci xam-xam lay bàyyi ko ak yëg-yëg ak jëf ilmu ak xaar ak xamal ñett yi ñooy nosu pour cant mën a taxaw xam-xam bi moo jëkk mooy indi yëg-yëg boobu mooy indi nga mën ko jëf xam-xam mooy lan xam-xam bi mooy xam gi ngay xam ne xéwal sàngam gi yàlla moo la ko def maa ngi dund maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi dox maa ngi wax maa ngi gis te yëpp am ñu ko yàlla xëy nga gëm ni lii ak xéwal la yàlla la ko may yëg-yëg boobu mooy xam-xam bi ñu wax yëg-yëg ba mu ci dolli muy ginnaaw boo ko xam ne yëg-yëg bu nga war a am mooy mbégte bi ngay am ci loolu la yàlla def mbégte mu xol moom kon ginnaaw boo xam ne yëg-yëg mooy mbégte bi jëf ji nag mooy nga fab xéewal boobu delloo ko ci lu neex yàlla ma la ko jox ndax li wolof di wax ni ku la abal ay bët nga xool fa comme yàlla moo la jox ay bët ni la na ngay damm sa gis ci lu ma neex fexeel ba lu ko naqari nga damm si gis bi loolu mooy sant yàlla ci ay bët yàlla moo la jox ay nopp ni la dee ci déglu lu ma neex fexeel ba la ko naqari moo ci déglu loolu mooy sant yàlla ci ay nopp aw laa mu jox nga war cee leeral lu jëm ci yàlla war cee leeral lu lay jëriñ àdduna mbaa mu jëriñ nit ñi àdduna alaaxira léegi lu dul loo boo ko jëmewul foofu rek sant ko yàlla sant ko xéwal bu bari ay tànk ay loxo noonu bépp kàttan bépp xam-xam bépp mën-mën rek nga delloo ko ci loo xamante ni dana neex yàlla mooy sant ca xéwal ko yàlla loolu mooy sant kon sant xam la ak yëg ak jëfe ko ci say cër jëf joo xamante ni day neex ka la defal xéwal gi moom la sëñ bi wax ñetti bay ci wenn bay ci misaal bi naan ni xaqiiqatu sukri la daa man alima suhuduna min sil jalaali niama moom dëgg-dëgg sant daal mooy seere gi ngay seere ni xéwal gii ci yàlla bàyyi ko waa amalun biha ak jëfe ko nag lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wala fi kulli ma yurdi wa ruknan yustaba nga jëfe ko ci saw làmmiñ jëfe ko ci sa cër sa xol jëfe ko ci say cër ci lu neex yàlla nga fab cant gi delloo ko ci neex yàlla loolu mooy nee na mooy dëgg gi sant Ibnu Xayyim dafa wax ne sant ci maqaama yi gën a kawe bokk ndax mooy xaaju ngëm bu ñu nee al iman ñaari xaaj la ñu xaaj nis benn wàll sukru la sabru la muy muñ bi ci des di sant kon boo santee rek genn wàll ngëm moom yóbbu nga tey suñu borom dafa def ñaar lu ci ëpp ab santkat bu ne ab muñkat lay la muñkat boo gis mu mën a muñ la mu amul mën ko muñ lu ci ëpp bu amoon ab santkat lay moo tax mas nañu laaj suñu tubaab rek léegi kan moo gën kii sant kii muñ mu ne ñoo ànd foo fekk ab santkat ab muñkat la foo fekk ab muñkat ab santkat la daal ndax suñu borom moo wax ci alxuraan ne inna fii daalika la aayatin li kulli sabbaarin shakuur ñoo ànd ki nga xamante ni bu amut ci fër-fëri fu ne mu ñu fa teel wax ko xëy bu amoon day daw fantu la du sant ñoo ànd Ibnu Xayyim wax ne kon ci maqaama yi gën a kawe la bokk ndax mooy xaaju ngëm ndax ngëm moom bu ñu xaaj ñaari xaaj benn buñ la benn bi sant kon sant mooy xaaju ngëm daal di waxee ni ci juróomi keno lañ koy tabax première ba ci jëkk mooy nga torox loolu
ki la may bokk na ci sant nga mokkal ko nga toroxal ko ñaareel ba mooy nga bëgg ko moom mi la ko may ñetteel ba mooy nga nangu ci sa xol ne xéwal gi moom moo la ko defal nga reconnaître nangu gi rek léegi ci sant la ko ñeenteel bi mooy nga di ko ca tagg ci sulaay bi ñëpp di ko tagg ko waa amaa bi nga dara bi faar moom ko defal yaa may nangam sant naa la ci nangam la ci noonu juróomeel bi nag mooy nga def ko ci lu ko neex nga di ko jëfee ci lu ko neex lam la xéwal gam la may nga def ko ci lu ko neex kon juróom bi ko ne yi nee na mooy kenn yi nga xamante ne moom dañuy samp pour cant gi maa tax ci kaw wax na it ni ñetti xéwal am xéwal gi dafa am nga xam ni am na xéwal gi danga koo am te yëgoo ko toujours nit a ngi dund ci xéwal goo xam yëgoo xéwal gii nag day koy yaakaar te jote ko ci ñetti xéwal yooyu ñooy ñam yàlla nag nee na bu la nammee mottu leen xéwal gi mu la tàmbalee defal dala ko yëgloo ba nga xam ne lii xéwal la nga nangu ko caa sant bu ko defee boo ko ci santee mooy indi nga ci kanam moo koy saxal ba nga indi la ci kanam yàlla bu nammee dimbali am jaam da koy xamal lim am ci xéwal ndax bari na koy dul ci xéwal te yëgu bari na ko naan damay xaar ji lu tax muy xaar ji parce que dafa amul nangam dafa am fa des mu laxati ko te pourtant ni nga junni xéwal yoo xam ne yëpp lu ko yàlla xéwal loolu nag di ko xam ne ci kon Sénégal am na xéwal gu ñuy tudd xuma xam muy jàmm jooju nag jamono bu ñu toll nii dañoo toll ci di ko rëng-rëngee di ko yàq parce que pas-pasu jàmm ko ci li gën a mën ne andi aw ay ceeb la ko Sëñ Tuubaa ak fi mu toll moo di nga dikk wax ca lu la neex ma léegi moo bu fekkee ni léegi yow ma ko wax dangaa dajee ku mel ni yow lu muy andi lu andi aw ay te loolu lu mat di bàyyi xel la muy jàmm jën suñu borom defal ñoo xam ko di seet nu ñu koy aare di ko wagar di moytu mu dañ kon bu ñu waxee sant mooy xéwal yu la yàlla defal nga activé ko ci lu neex yàlla nga activé xéwalu dégg xéwalu gis xéwalu xol xéwalu làmmiñ nga activé ko ci lu neex yàlla loolu mooy sant kon li nu sëriñ bi woo muy sant mooy ni mboolem yonent yi woote kon leer na yàlla digal na yonent yépp moom la ñu woote muy fàttali xew yàlla di sant yàlla kon leer na lim nu woo mooy di yonent yépp woote woon mooy sant yàlla te jëkk mënu koy sant yi moom daf koo jëf ba noppi door ko sant kenn ndax li ngay santaane te defoo ko lu ci ëpp yàq wax lay doon ndax tarbiya boo koy def la nga jëf moom la gone gi mën a jël moom la gën a mën a jël ci li ngay wax moo tax da nga koy jëf booy wax nga doon ko wax am na benn borom xam boo xam dafa am bu ñëw ci moom ne ko dañoo bëggoon nga waaraate ci lu jëm ci goreel jàmm ndax li ñu am jàmm waaye sonn ne ko dañoo bëggoon nga waaraate ci goreel jaam ndax léegi ñu goreel mu yeex koo def lool dem lu yàgg door ko def bis ba mu dikkee def xutba waaraate ci goreel jaam ak la ci nag ciy ngeneel mbooloo mu bare bari daal ci jaare ba goreel ay jaam ba jaam boobu dox ci gore ñu gore wàll ci biir mbooloo mu ñëw sëñ boo la ko waxee léegi dafa yàgg lool te defoo ko mu ne ko boobu damaa amutoon jaam moo goreel te bëgg maa wax ne ñu lu ma defut bi ma demee ba amul jaam ba goreel ko laa ko doon digle waaw ñun dañu daan bàyyi xel li ma taxawu la maa la taxaw la bala ngaa taxaw di wax dara nga jëf ko ba xam jëf ko door ko wax sëriñ bi foofu la jaar sëriñ bi dafa wax ne waajabtuka al yawma bi sukri ni'am qawlan wa fi'lan anta xayru mun'imi mun yàlla jaakaaru naag yow tey jii ci sant xéwal yi ci wax ak ci jëf ni ko ashkuruka al yawm bi qalbi wal qalam wa li siwa yatawajjah ni ko maa ngi lay sant ci sama xol ak ci sama xalima lépp lu baaxuti feneen day jëm fu dul ci man kon Sëñ Tuubaa dafa sant yàlla ci côté yépp loolu digg ñu sant ko sant nag sant yàlla day lu war rek ci nit ñi ci jamono yépp nag muy bi nga wéree santal yàlla boo wéree dee da ngaa war a sant yàlla sag ndaw del sant yàlla sag màggat del sant yàlla boo ñàkkee del sant yàlla boo amee del sant yàlla ndax li tax ñun la boo amee del sant yàlla boo ñàkkee del sant yàlla mooy am gi boo sant yàlla kon mën naa am ñàkk gi
boo sant yàlla yàlla mën naa tax du doy gis loolu te lu ci ne ma nga mu denc tey moo tax ba yëpp nit daa war a sant yàlla boo libéré boo libéré doo war a sant yàlla boo bégee booy tukkee booy toog booy bégee booy amul naqar lépp ngay sant yàlla ndax am na benn woykat boo xam ne xad yun'imullahu bil balwa wa in azamat yàlla mën naa def nit ki mu nekk ci balwa ci musiba fekk musiba bu mu xewal lu la muy nuru xewal ndax loolu mi ngi mel tuggib sëñ bi ci géej gi rek tuggib sëñ bi ci géej gi nee na dañu ko daan gis mu nekk ni'ma fii tayyi niqma xewal waaye dañu ko ëmbee couverture mbugal te fekk lépp xewal moom la wax ne xad yun'imullahu bil balwa wa in azamat yàlla mën na laa xéewale te jaare ko ci ay nattu ak lu nattu yi réere ne mën naa am xéewal la fi toll wa yabtalillaahu ba'da naasi bi ne am na ñoo xamante ne xéewal la leen defal waaye xéewal boobu fekk am nattu la moo tax yàlla mën na laa defal xéewal fekk xéewal gi nattu la mu andil la luy mel ni am nattu fekk nattu bi xéewal moo tax ñu bëgg julli di sant ci côté yëpp ndax xamul dara